asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ginnaaw bi nu santaatee borom bi tabaraka wa taala julliwaat ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dellu di ñaan yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam di ko ñaan mu defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. mbokki jullit yi ci jamono ji ñu toll ku amuk seetlu bu baax ci internet bi da ngay gis ni ñu ngi fësal ay audio yu bari lool yoo xam ni ñi ngi jëm ci wàlluk njaalo, ñi ngi jëm ci wàlluk xawwe wante sutura. ñii ña ngay njaalo ci seen biir néeg enregistré ko gannaaw ba ñu jël ko fësal ko ci internet bi ba ñépp jot ci. ñii ña ngay wax ak kañi waxal ci wàllu woowa gannaaw ba ñu fësal ko ci internet ba. ña ca des ña ngi koy def xëy na ci seen suturas bopp, jàpp nañ ne kenn yëgu leen, keneen fexe ba jot ca loola tasaare ko siiwal ko. mu mel ne dañoo dem a dem ba sunuy ndawi réew tey jàppewuñ njaalo muy dara, ñu jàppee ko lu wayaf ci kanamu yàlla, te fekk déedéet njaalo wayaful ci kanamu yàlla. mu mel ne que dañoo dem ba suñu ndawi réew tey fàtte li yàlla waxoon ci njaalo ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. ma ni nag gannaaw ñun ay fàttalikat lañ, kon nda jaadu na ñu fàttaliwaat suñuy mbokki jullit ni kat njaalo moomu wayeful te du wayef ba faw, ndax yàlla wax na ci lim ci wax, yonent bi alayhi salaatu wassalaam it wax ci lim ci wax. waaw mbokkum jullit, bàkkaar boo xam ni ginnaaw bokkaale moo gën a rëy ci kanamu yàlla, loolu du mën a wayef, te loolu la yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ma min danbin ba'da shirki a'zamu 'inda allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yaxillu lahu. nee na gannaaw bokkaale yàlla amul benn bàkkaar bu gën a rëy waa ji jël benn toq sperme sotti ko ci awray jigéen ju ko daganul. jigéen ji daganu la, du sa soxna, daganu la nga jël benn toq sperme sotti ko ci awraam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na amul bàkkaar bu ko gën a rëy ci kanamu yàlla ginnaaw bokkaale yàlla. waaw yonent bi wax lii, yàlla ni du wax ci bànneexu bakkanam mukk, te lam waxoon jógu fi, mu ngi fi. ñu dem a dem ba nit di ko def, génnewaat loola ci audio tasaare ko ñépp di ci jot. lii day àgg ba ci nit ñi kon jàppeetu njaalo muy dara, muy benn. àgg ba ci nit ñi xanaa danoo jàppe yàlla muy ak foyukaay, ginnaaw bi yàlla waxee li ci njaalo lépp, yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax li ci njaalo yépp. nit sañ a dugg cib néegam def ko, di ko enregistré, gannaaw ba nga génne ko tasaare loola. donte danga ko defoon fu dagan sax, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na nit ki yées ci kanamu yàlla ëllëg yawmal qiyaam. waaw mbokkum jullit déglu lii, yonent bi daf ni nit ki yées ci kanamu yàlla ëllëg yawmal qiyaam. àdduna ñépp taxaw nañ, yàlla war a àtte jaam ñi, ñépp taxaw, monde bi yépp, nit ak jinne ñépp taxaw. yonent bi nee na ka fa yées, ka gën a bon ca taxawaay booba mooy ki nga xam ni dafa séq ak soxnaam dara ci néeg ci wàllub sëy ba noppi nga xëy siiwal la ngeen ca jëfe. allahu akbar. bokkum jullit, lii mooy sa soxna de, tëdd nga ak sa soxna ci néeg, jëflante la ngeen fa jëflante ca néeg, nga xëy wax ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yawmal qiyaam bu ñépp taxawee yow yaa fa yées ca kanamu yàlla. waaw lii ndax nit ñi dañoo fàtte lii? te lii day ba ko yonent bi waxee tey dara jëlewu ko fi te du fi jóg, mu ngi fi.
kon ana ki nga xam ni daf koy séq ak ki nga xam ni du soxnaam daf ko xaraam mu def ko ba noppi enregistré mboolem lañ fa wax xëy siiwal loola ci internet loo xam ni balaa waxtu àdduna yépp yëg ko la ilaha illallah mbokkum jullit yàlla subhanahu wa taala waxaat ci alquran ni wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila yàlla ne na bu leen jege njaalo ndax njaalo day aw ñaawteef la te it aw yoonam bon na lool ma bëggoon ñu settantal tere gi yàlla tere njaalo mbokk jullit yi mboolem lépp lu yàlla di tere ci li nga xam ni dafa bon ci àdduna mboolem lépp li yàlla di tere nii mu tere njaalo amul tere bu ko gën a metti mboolem lépp lu muy tere day wax bul def nangam bul def nangam bul def nangam waaye nag moom njaalo yàlla ni la bul ko jege waaw ki la ni bul ko jege yow nga romb jege ba àgg ba ci jëf ba noppi doyatul nga fësal ko ni maa ngoog maa ko def maa tey amul benn tere bu gën a metti tere bii ci njaalo tere bii ci njaalo amul tere bu ko gën a metti ci mboolem li yàlla tere ci àdduna yépp kon lu ñu war a daw la lool mbokki jullit yi lu ñu war a daw la lool mbokki jullit yi yàlla ni yoonam bon na te moom it aw ñaaw teef la yàlla teg ci ay daan yu metti ci àdduna bokk na ci daan yi mooy kii nga xam ni ab célibataire la muy góor kii di ab célibataire di jigéen ñu dem ba jëf-jëfi njaalo def nañ ko xam nga lu yàlla teg seen kawa yàlla nee na azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma 100 jalda yàlla nee na njaalookat bu góor bii dib célibataire ak njaalookat bu jigéen bii dib célibataire yàlla mu ni nañu leen dóor kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar téeméeri yar lii la yàlla teg seen kaw ci àdduna nañ leen dóor kenn ku ci nekk téeméeri yar waaw ndax dañ koy woyafal wala dañ leen di yërëm wala daa metti yàlla teg ca ni wala taxudkum bihima rafatun fi diinillahi in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir yàlla mu ni téeméeri yar yi ma teg seen kaw pour ñu war leen koo caw ndax liñ def moo bon yàlla mu ni bu leen am ci ñoom benn yërmande wala benn ñeewant ba tax ngeen wàññi dóor yi wala ngeen bàyyi ko dóor leen téeméeri yar maa ko santaane te ma ëpp ci yéen yërmande ëpp ko ci ñoom kon dóor leen bu leen yërëm yàlla mu ni su fekkee gëm ngeen yàlla gëm yowmal qiyaam li ma leen wax def leen ko bu leen yërëm waaw foofu la yama ndax dañ leen di suturaal bu boobaa tëj leen cib néeg waaye yàlla mu ni wal yashhad adabahuma taifatun min al muminin yàlla mu ni buñ leen di caw téeméeri yar yooyu nañu wut mbooloom jullit ñu fekke dóor yi nañu wut am mbooloo mu bari ci jullit ñi ñu fekke buñ leen di duma ngir lan ñu gis mbugal mi yàlla teg seen kaw ci àdduna ba ñoom bu ñu noppee dootuñ ko dolli ña koy fekk it dootuñ ko dolli ndax njaalu ci boppam moo bon aw yoonam ñaaw lool te sun réew mi nag jàppeetuñu ko dañ ko jàppe muy lu woyof lool d'après jamono ji audio yi ñuy dégg ak yi ñuy gis ci internet bi di ko tasaare di ci ndamu ci nombre de vie ak nombre d'écoute di ci ndamu ci loolu moo ne day am na saxaaba bu ñu wax Abdullah ibn Mas'ud waxoon jenn wax mu ni ma zahara riba wa zina fi qaryatin illa adina allahu bi ihlaakiha Abdullah ibn Mas'ud saxaaba la mu ni bépp dëkk boo xam ne njaalo ak riba dafa fës nee na yàlla dina yeble ci dëkk ba alku yàlla dina yeble ca dëkk booba ngir ñu alak waa dëkk ba xoolal ni riba ji fësee ci Sénégal mbokkum jullit waxatuñ dara
njaalo ñëw bëgg fasaat lool ba ñu koy siiwal ci internet bi mbokki jullit yi xanaa dañoo bëgg yàlla alak ñu nañu leen delluwaat ginnaaw ci mi mbir mbokkum jullit bokk na ci mbugalum aji njaalookat bi ak mujjam day ñaaw lool ci àdduna moo tax benn boroom xam-xam bu ñu wax Ibnul Qayyim yàlla na ko yàlla gërëm nee na soo xoolee ñu bari lool ci njaalokat yi bu ñuy sukuraat da ngay gis ni kat pour ñu am mujj gu rafet day jafe lool ci ñoom ngir lan mbugal mi yàlla teg seen kaw ci seen jëf ju ñaaw jëndu daan jëf kon mbokkum jullit moom njaalo lu mata daw la lu mata moytu la waaye nag bu nu àggee ba di ko siiwal nag su boobaa kon tiit jot na ci ñun ñépp nag tiit jot na ci ñun ñépp lu ñuy tiit ndax yàlla du wàcce sunu kaw ak am mbugal ndax yàlla du wàcce sunu kaw ak alkande ndax yàlla du wàcce sunu kaw ay feebar yu nu munta faj dañu naan axakay suñu àggee ba njaaloog riba siiw ci sunu àdduna yi tey ci sunu réew lii lépp mat nañ koo tiit ragal borom bi wàccee ko sunu kaw yàlla na nu ci yàlla musal yàlla na nu ci yàlla musal mbokkum jullit njaalo wayeful déedéet njaalo wayeful ndax yàlla daf koo lënkaleeg bokkaale lënkale ko rey nit ndax yàlla wax na ni walladina la yad'una ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaqqi wala yaznuun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudaa'af lahu al'adhabu yawma alqiyamati wa yaxludu fihi muhana waaw mbokk mi yàlla day daa wax ni ña nga xam ni day duñu woo yàlla di ko boole keneen te duñu rey bakkan bu yàlla xaraamal ku ko rey ci lu dul ci dëgg te it duñu njaalo maanaam koo xam ne du bokkaale yàlla du rey bakkan du njaaloo ñettangoo yàlla lënkale leen waaye nag yàlla mu ni wa man yaf'al dhalika ku def loolu ku ko def day yalqa asaama da nga dajeeg mbugal mu metti ëllëg yawmal qiyaam ca jahannam yàlla tegaat ci ni yudaa'af lahu al'adaabu yawmal qiyaama te danañu ko fulandil am mbugalam bu yawmal qiyaama dañ koy fulandi multiplier ko ba mu bari lool di ko mbugal kii kan la mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaaleeg yàlla di rey bakkan bu yàlla xaraamal lu dul ci dëgg ba noppi di njaalo benn bu ci nekk rek ku ko def lii mooy sag pay yawmal qiyaama da nga am mbugal ca jahannam yàlla mu ni danaa ko fulandi danaa ko multiplier mbugal mi ba mu bari lool ba noppi da nga fa sax foofa ca jahannama jooja kan la lii kum ñeel mooy njaalokat bi mbaa reykatu nit bi nga xam ne yàlla dag xaraamal na ko rey mbaa kii bokkaaleek yàlla ñett yi ñoo yamoo ak mbugal ci yawmal qiyaama nu bëgg a jàpp ne nag lu woyof la ba di ko siiwal ci internet ba sax léegoo-leeg am ñu jóg di défendre ñooñee ko def ba di ko siiwal nañu tiit ci sunu bopp moo gën mbokkum jullit balaa yàlla wàcce sunu kaw ak alkande mbaa muy wàcce ay feebar yu bari te duñ ci mën dara naam sax mi ngi am waaye yal na nu ci yàlla musal mbokkum jullit maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci lu ni mel ma di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yawmal qiyaama di ko ñaan mu jéggal ñu mbooleem sunuy bàkkaar te di ko ñaan mu saxal ñu ci siraatal mustaqim ba keroog ñu dajak yàlla maa ngi koy ñaanal sunu bopp ma di ko ñaanal mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu